bokkeen tox na ci Yaatal Vision dal leen ak jàmm ci xibaar ñu dikk ak yéen ca la gën a fees ñu daal di koy door jafe-jafe tembe daal di am ginnaaw bi nga xamante ne bii nag dégg na wiiw moom Bassirou Diomaye Faye Ousmane Sonko ma nga xamante ne bii nag ay kàddu tuuma daan nañ ko teg nag ci ab deram moom Ousmane Sonko ginnaaw bi nga xamante ne nag ni ki dimanche ba léegi Bassirou Diomaye Faye dégg na nag ndaali boobee ba léegi nag ñu mel ni dañuy fortaat nag ay kàddu yoo xamante ne bii mi ngi daal di jum nag ci ñi nga xamante ne bii jàpp nañ ne dañ ko doon jam baaraamu tuuma nag loolee tax na nag ba ñoom xaat mbaay ñu daal di commencé di réccu ko ci mel ni nag Fatimata Ndiaye Fouta Tampi ñu daal di nemmeeku nag moom bu ñu sukkandikoo nag ci site bii di xibaaru réew mi ma nga cay bind nag di xamle nag ne moom mi ngi jéggalu nag kii di Ousmane Sonko di xamle nag ne moom li mu nekk woon lépp nag dara du ci dëgg loolee nag moom Fatimata Ndiaye Fouta Tampi moo ko daal di xam ne ginnaaw nag jafe-jafe yi nga xamante ne bii nag lu ci bëri ci réew mi dañ ko doon dund nag ba tax na nag kii di Ousmane Sonko ñu daal di xamle nag ne foofee ca procès Adji Sarr Ousmane Sonko wala Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko boobee du tax nag benn yoon ñu daal di baal ñi nga xamante ne bii ñoo doon nag jàppali sa askan wi ba tax nag ñu bëri nag daal di cay faatu loolee tax na kii di nag Fatimata Ndiaye Fouta Tampi daal di génn nag moom di baalu ak di jégalu kii di Ousmane Sonko di xam ne nag li nga xamante ne bii moom ko doon def dara du ci dëgg moom kay nee na dañ ko doon def loo rek waaye Adji Sarr moom mais la nga xamante ne bii doon na ko tuumaal Ousmane Sonko nag dara du ci dëgg bu nu sukkandikoo nag ci xibaaru réew mi ginnaaw bi ñu ko bindee ci seen page Facebook.